asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñetti fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-benn fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul. ñaanuk bis bi yow sama boroom maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. rabbi qini adaabaka yawma tab'asu ibaadak rabbi qini adaabaka yawma tab'asu ibaadak. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ne dama gën a bëgg ci waajuram ak i doomam ak nit ñépp. xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. rawaahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h00 juróom benn waxtu yu toftalul dara. tisbaar 13h24 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. takkusaan 16h24 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. timis 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 19h51 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h15 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. di so 18h36 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.